yàlla daf ko defar lu rëy mun naa waat tey adduna bi fii religious leader boo xam ne su joxee ndigal taalibe yëpp dañoo xëccoo pour def ko amul gannaaw Serigne Touba wax ma ko because daf ma defar dara waaye Serigne Touba mooy di only religious leader tey bi ma xam si àdduna man du ma wax dara pour nothing maa ngi wax suma diggante yàlla Serigne Touba lu mu am président sax amu ko Serigne Touba lu mu am président amu ko su ma joxoon liggéey every time ma ootee Gambien si pour ñu ñëw dimbale ñeneen ñooy ñëw waaye di ñëpp dañu ne président moo oote ñun ñëpp nañ dem waaye Serigne Touba lu mu wax murid fu mu mën di nekka Balde wax na ma am na kool ëpp Italie ñu ma ne ko ma ne wax leen ne ñu nekka fii doy na naka la ñoo ñëwee tokkaani lay ak ndax dinañ am fu ñu dëkka man non wax leen ne ku bëgg a defi naan mu oo Pape Demba ji loolu man président mënu ma ko su ma ne Gambien si dem leen ñu ne dañoo seet ñu leen ne rek ñu dem waaye Serigne Touba oote ñëpp koo xam ne muri foofu am nañ kool sa ëpp ko Nigeria Balde dafa ma mu ne ma saa lii dafa rëy de mu ne ma maa ngi am call from Nigeria maa ngi am even Guinea Bissau Mali mu ne ma dafa am ñu ma call ba Italie am na sax ñu ko call ba America ma ne ko wax leen ne ñoom balaa ñoo jógee America ba ñu egsi fii dama fekk ñu nekk fii jeexal nañ ba pare ñu leen a gërëm wax leen ne daal nañ oo Pape Demba Diop fu ñu xam ne fu mu xam ne mun a eggali sëriñ ñu ne ñoom tam oo nañ bëggoon na ñoo ñëw waaw te dëgga ñu nekk Gambie rek doy na parce que su passé Gambie rek ifi ñu nekk Gambie sax accommodation mënuñu leen a accommoder kon ñu nekk Gambie daal murit yi nekk Gambie daal loolu rek doy na ñu jégali ñeneen ñoo xam ne nekkuñ fii kon ñoom ñoo suñu naree ñëw daal coono la ba pare na dëkk bi tam dafa ñëw nekk fu ñëw fanaan tam dafa ñëw nekk problème ñi ñëw daal kontaan naa si trop ak ñoom ne ñu ngi amoon ité pour ñëw waaye Serigne Touba li ko yàlla defar defaru ko kenn man gisanguma président boo xam ne naa ne su ma waxee suma nit ñi joxeen digal ne nañ def lii ñëpp a ko def loolu Serigne Touba rek a ko wax loolu mooy réalité amut du président du sëriñ du talib koo xam ne dinaa wax ne man su ma joxeen digal suma taalibe yi dañoo xëccoo pour def ko loolu Serigne Touba rek a ko wax loolu mooy réalité kon yàlla na ko yàlla continuer jokk kar yàlla tam moo xam lu tax mu def ko xam nga yàlla lu mun di def te am na régime waaw yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla sutura yal na ko yàlla dëgëral taxawaayam bi waaw ñu tëddee ko salaatu ala nabi sëriñ bi maa ngi ko nuyu bu baax maa ngi ko gërëm lu ma defaat man mun ma koo fay yàlla rek a ko mën a fay yal na ko yàlla fay mu di ñëw liggéey ci yëpp ak ñi bëggoon a ñëw mënuñoo ñëw yal naa lay yàlla fay te dégg naa li ngeen wax kontaan naa trop te loolu encore daf ma gën a jox doole pour ma mun a dimbale miskin xam nga su ma demee ba nit ñoo ne ma aw ma añ su ma diggante yàlla su ma ko dimbalee sax fan yooyu sax bu ma mun a nelaw man su desoon si man rek kenn du xiif kenn du rafle kenn du feebar waaye nag yooyu yëpp natum yàlla la si doomi aadama من المحرم الهتوف